duutuma xool kaneen ku dul sëñ baara tey ak ëllëg barkeb ka dem sarsaara duutuma xool kaneen ku dul sëñ baara tey ak ëllëg barkeb ka dem sarsaara guddeeg bëccëg moom lay janeer di ko xalaat janoog jëmmam ju sell ja may bigalaat guddeeg bëccëg moom lay janeer di ko xalaat janoog jëmmam ju sell ja may bigalaat moo may jañal ak a fegal luy xeeti lor dootuma gis lu may ragal ci menn mbir moo may musal ci njàqareek tiitaange tudd turam doy na ma ak kaaraange moo may musal ci fiiri ak tartare yi moo may musal ci noon yi ak tooñkat yi moo may musal ci gàcca ak yaraanga moo tax ma am wërsëg ami teraanga ñoddil na may xéewal ba dootuma wayaan dootuma leb dootuma dem fenn di ñaan lii moo waral mana ko jàpp naa la jàpp gu wér dootuma dem ngoy naa la lii moo waral mana ko jàpp naa la jàpp gu wér dootuma dem ngoy naa la lii moo waral mana ko jàpp naa la jàpp gu wér dootuma dem ngoy naa la yaa defali tax man al amin Jóob sa géwél dootuma laaj sëriñ bi yow yaa ma duyal yaa ma sagal siggil ma yaay ki may teral seetaanuloo ma benn yoon yaa ma cëral yaakaar ji yow la Mbàkke yaa nu tee toroxu budul ko nag niñ nu téye dinañ suruxu yaakaar ji yow la Mbàkke yaa nu tee toroxu budul ko nag niñ nu téye dinañ suruxu giñ naa ci Yàlla ak yonen bu mag ba ak Seexu Bamba mi sëriñ bu tedd ba bët dootu gis xel dootu daj ku mel ni yow bur Yàlla moo la fal nga féete ñépp kaw dendele laa keneen warul ci man Lamin yow képp kottu dongo yaay mbégum Lamin xol xel mi ak jëmmu ji ak ruugaa ngi jox naa la lépp Mbàkke maa ngi waxtu ne sama cofeel day dolliku noor ak nawet Yàlla na buur bi yokk ko li sama xol di yëg ci yow laneen la xel du xalaat ba dakk ndax lu ku di kuri ko dagoor foo man du jublu de yaaw bum tega faas wala rek waa kër Sëriñ Baara am na si Yàlla ngërëm yoneen bi xëy ko gërëm Cheikh Bamba xëy na gërëm Sidi Lamin Baara am na si Yàlla ngërëm yoneen bi xëy ko gërëm Cheikh Bamba xëy na gërëm Sidi Lamin Baara Mbàkke Kajoor mooy cosaani baax mooy dalub murit mooy kër Sëñ Baara taalif nay téere yu siiw te biire jommal nay foore Cheikh Baara Mbàkke ki taalif bunyaan noon na diiwaan ku dégg bunyaan yéem Sëñ Baara Sëriñ Baara jënul njàngaani tanal Qur'aani jaaxal nga waane Cheikh Baara Mbàkke doo xam di fakku foo dem jokku yaatal nga bokku Cheikh Baara
sa bis la bu wootee nga jëfe ci lii nga ci jëfe wala li mu wax ñaar yi waaw surtout waajur bu góor surtout waajur bu jigéen waxuma la sax suñu Amar Fall ni meloon waaye sa nijaay ni mel suñu baar di ko suñu baar jëfee bi ak xataay bi ak ni nga taxawee gis na yéene ji gis na pas-pas bi gis na bëgg-bëgg bi yàlla ñu la boole moom itam daa mat a jàppale ndax fa mu war a nekk ma na war a mel na ko ba noppi nekk la war a mel dafa lépp nag bàyyi ko rakk yi dañu déglu di déglu ñëpp te lu ñu ko wax mu doy ko kon nag suñu àndee bokk di ko jàppale ci liggéey bi def nañu war a def suñu bopp lañu dimbali kon li ci waay def doyul waaw peut-être lii rek mooy yoon wi kon yàlla ñu am dimbal ak sëriñ yàlla ñu bool dimbali yàlla ko taxawu yàlla bàyyi ko fi ak sëñ Bara ndax nit mënut a ñàkk kilifa nga am kilifa nag mu mel ni war a mel ak ngay sant waaw te nangoo topp te nangoo topp nangoo liggéey rek ci yoon nga am la te loolu yaa ngi ci jërëjëf Mbacke jërëjëf tàllal leen Mbacke Kajoor